man nak li dama dem ba xaw jaxla tuti ci yow man man dama xamatul baye souleyman ci manam manam ñaan dafa am manam li ñaan lan da ngay ñaan du man mam yow sa ñaan ci lan la en fait da ngay dem leg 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 ci xaalif rek ngay wax ba do xam ba xam ndax baye souley dina ñaan ci walu sey wala ki bëgg tukki wala nangam wala bok baye souleyman mom ci walu ñaan passeport la ci man dama dem ba xamatuma dal jeere jeef mom saxlu tijeeni ci laaj bo bu ko laaj ma nga ci sant yeen la yalla fay la ci ngeerum ma cheikh kadru ñaan bo xé top ñu tuddi la xam nga ñu ñëgé ñu ñëw wa yalla ñu sédé ñaan même bu féké ni am nga ko ci bokk comme sama grand frère bi man la def sëriñ bi mais pourtant mo ñu sëriñ da xam nga tax ci sunu mam la ci sunu mama ak mam ku ma sa soxna ci ñom ngay ñëw ku febar ci ñom ngay ñëw kuy sëcc ci kër ci ñom ngay ñëw ku bëgg tukki ci ñom ngay ñëw kuy bëgg tak sey ci ñom ngay ñëw ba ca afé waaw ba ca jëdd ni ca gaayé waaw da xam ni sëri pire la sëri pire lu ay ah chef bi sëri pire ni ñok asal de ni waaw mouru marok ñoo bokk benn mam philippe bu ñuul wa ñang waaw sëri bu ñuul ni de waaw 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 ba ci arab bokk bi ju cheikh lay jibali serigne touba est ce que allah akbar ba ci soxna soubiti ñu ju wala ji abdou waaw ku jaral la kon afi bi may deg côté jorof afi ñang bobu lu la allah akbar dire jeuf lu la bu ñu sañ ñeké ku ñeké deg nako waaw hein waaw waaw jëri ñoo ko dëgg dëgg nako dëgg la seen ciosan ak ay xadir lu ñuul seen ciosan boba ta trexu ci jani dawgul fi ñewugul afrique lu bare ñu may xadir lu ñuul a ngi nuy seigne aliou ñang ma nga ca ngett ci dalu ñang boba suñu doom baye la ha nga la ko wax ñal ñang boba dan dem makk di ñew allahu akbar te dëkk fi ci bolo grand baw waaw suñu doom baye la eske ah waaw eske bu ko defee loolu moo nekk ci ñun bu nga xam ni waaw noonu dikkee rek waaw ñu recevoiré la ci noonu tabarakallah bu dee ñëw da ngay ñëw te da nga tawat waaw fekk nga fi la la mën a faj bu fekkee da ngay ñëw te da nga bëgg tukki fekk nga fi lu la mën a xalal yoon bu fekkee da ngay ñëw te da nga bëgg sëcc ci kër fekk nga fi lu la mën a wutal protection bu fekkee da nga bëgg a ñëw mbir bu xaas moom tax yëf dëpp waaw fekk nga fi timet lo xamne buñ la ko joxe yalla nangu doto jaxle fen len est ce que motax lele nga ñew fekk ma top may liggey ko xamne neeku fi bëgg ci rew nga gis yi ngay gis diko faral di ciokas di wax waaw ñu do dafa jëm ci xaaliss waye fekk na lele nga ci suuf lo xamne bu ñu jiwe te lolu tax ko ñu gën ñu gënal ko motax ñu ngi wuy ci benn façon rek ah parce que dañu fa dof dañu fajj bu rab rab dañu fajj ko xamni dafa febar dañu fajj ko xamni dafa ñak dañu fajj ko xamni dafa lompoñ dañu fajj ko xamni timet dafa jaxle ci bopam ba ci ku bëgg dem ci yalla sax da lu wutul yoon wo mëna jaar boko téggul da nga dem ba ci neegu yalla ni ko kon ko mu la ko kala nga mëna diw mu la antene wala bu demé ni sax wa ila llahi qurbati wa ma li khayra law jami kasara e goor gi wax nga legi ci bir wax lo xamne est ce que set avant nga koy wax lol la e fajj do fajj fajj ram fajj ginn seigne bi gog yoy compliqué compliqué na waye yalla def nak fi ndax tay fu mu togon tay wa bay lepp ni defatuma dara ni ma xam buñu ma ca bax da ko xona la fi ci ben émission gëdon na seigne wa bayiko complètement deug la xamna ni lajul diw tuñu nek bar sax da na ñakati waye ce wilan momoudou keba wilan ni sa ne ne le bu sey cheikh ahmed tiyen sel maktoum da kon geedje way momoudou keba wilan bu serigne pam malik si momoudou keba wilan bu cheikh sidil momoudou mustapha responsable moral dayet mu tar di ñun mu tar di dayet xam mom bu dul dund xam li wax deug la ndax jeddon na afiru serigne mom ci delo wat waaw ci da lu taxol moy yi xew ci atu sa dug deug la waaw lo taxol ma geddon ko ge geddon ko mu ñuma l'essentiel yoy bu ci bokk rek waye li mo lako baye ndax lo xamni
sa serigne sax dana am lu xew ñu ñu zikr na lay ndé sax ko lo tuttu bay mi mom te yow da nga am digal na lay ndé sax dama am digal ci sama way jur ñu jur am digal ci sama imam am digal ci sama serigne ci xamul ci ñeul muttu te non la amé digal ci ñu ko bokkal ñepp ndax bu de sen pa malik ci bolen mak nit batay won lolou pa ci ne digal deug bu de sen ñu tok ci bolen mak ay nit batay da lolou pa ci ne digal ndax ñewon na jox na la luy fal du bolli est ce bu de allah seigne abdou arsa amin kassalik bolen mak ay nit batay ay ambassadeur ki ay chef de service ay directeur de service ñu ñeub bolen mak ñom batay machallah ñoy ñu fukk sama kanam ma wax leen ni nangu ma jëf ñu wax leen ni def kon lolu sante yalla la alhamdullilah te sunu serigne cheikh cheikh mou tidiane ci nga xane mom sama yaakar te ëlëk yër sama gënal kekk ci mom moma wax ni ma may na la digal ci lepp ndessa te lo def mako def lo wax mako la wax ba kon koku waxatu ya fi ndigal waaw bindi jaxa te ci sama loxo waxatu ya fi ndigal wallahi ndessaan kon li ci def li moy taxaway wallahi ndessaan ak pas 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 la ni ko mam cheikh ahmed tidiane si capitaine waxe rek ci sunu porte bi ba klemb waxani yow mi jidd saxar waaw xaru tabaski yew ko nak yow yow bo xamni watul xamni yu xotor gin ni le pass pass da na def non ci tallah wi pass pass du jël baye xel la waaw pass pass lu jara baye xel la wax na ci xar bu yaatu yaat yalla yalla doli ko wir amin ya rabbal alamin doli ko yaatal deunum allahumma amin gëna fashal lamiñum allahumma amin gën ko wax lo nak ndax ñuy dégg wax allahumma amin ya rabbal alamin loolu nak dara jur li nga mo laaj legi deug la ma sha Allah jerejef ba tax ba mbir yi yeesay nak nga gis ko xamni serigne ko bëgg mo bëggul serigne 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 ko bëgg mais mom bëggul serigne ah dé dina am ci dina am ah da nga ko xam yalla kana torop mu doon serigne nit ñi di ko fekki mais bëggul ci dara allahu akbar bëggul ci dara mais yalla ko nato parce que bu doon mama mo fa jëndiw bayam serigne serigne la woon mam serigne ñi ñu xam nga bu ñu la do sa tagu ci ci ñepp xolal la benen bëgg wa dëgg la ci lu wër do sa tagu ci wala do sa tagu di bakki ñepp ñu tek xol dëgg la dëgg ju wër la wa ñun ñi sante ñi non lu ñu ah wa day na am ciir yalla ñu defal ciir bo xamne du ñu gudd fekk fi neysa lélé nak nit ayalé lako sax waaw wala yému lu ci yému ngi ay xat xatal do way fekk lolu yalla yidul ko ñu gudd ma sax bu deug la lolu ci dara bu ñu mëna jaar nek sëriñ deug la fu ñu mëna jaar tok nit ñi diñu fekk par aw par be par a par ko be tabarakallah tet soxla bo ñu indi waaw bu deugere ñu jël ko xamni néwon na lu ñëkkas ba ma xëlé ñu sax gi ba ma ko ma sha Allah ndax soñu ba ma ko simi rabbi soxna ba ci mom taxaw lay ndessaan ci cheikh ma tudde simi soxna bu ak ci mom taxaw wallahi lazi wallahi lazi kën du wër nak sa garanti ñi di ñaan yalla muy gëm ci yow isa waaw tabarakallah.